suñ këri sëriñ si yépp noo sant mu ne nàngam rek ñu ne sëriñ bi jox nañ la ñaari loxo bu mu am xam-xam bu mu am diine bu mu am kóllëre bu mu am dara waaye ñu ne sant war rek doy na ah léegi itam rek sant dafa war a doy ci nguur waaye doy na rakki diw jabari diw géwéli diw demit di séddoo am nguur il faut l'arrêter. Le tribalisme ne doit pas marcher. Je ne parle pas de dynastie, c'est du tribalisme pur et dur. baaxul rafetul innahu nizamun ashairi la yanfa'u. diine ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci wax ju leer ne badaa hada diinu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil guraba. diine bii nam tàmbale woon noonu lay